Donc parce que pratiquement bi moy sama 5e mariage ante duma ko ndamo nak moy tamit du gatché parce que je préfère go téma ci boum mu nek ci fatak sunna mohammed que ma nek ci ay détails parce que man non awma copain bëgguma ko ci copain man da ngay signé nga ñoom tok ñu sey ñaan sunu borom rek lepp lu xamné dara fa na sunu digënté mu am non la ko gisé té def na li ka war parce que duma taxone 10 millions la ma jox mais xamna né ku ñew ci 5 ku ñew ci xewma ku gis bâche bak sama dëré 5 sama lipp la may sool ak ñëpp xamnañ ni que vraiment li du 500 mais ndax ku ne xamni lepp ayoku té lepp amna da no def éné def réception dañuy la ban dañuy la ban damay la ban nangatuma fatlikou dara man xamatuma dara dama am perte de mémoire dama am Alzheimer.